gis dara partagé ko te muy lu baax ñi cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax. yenn nag soppeeku yu muy soppeeku ndax léeg-léeg di nga xool ndoxum teen moo xam ni suñ la ko joxee automatiquement ne la naan ko sa xel du ko nangu waaye teewul danga cay mën a jàpp léeg-léeg itam ndoxum géej mel noonu ba tax na ndox yooyu yëpp ñu ne laab na waaye léegi biñ ñu jàngalee xeetu ndox yi nga xam ni mën nañ ci jàpp ñu tasaareel ñu ko ba mu leer ci suñu bopp ñu xamal nañu ne ndox mii ak ndox mii ak ndox mii mën nañ ci jàpp mën nañ ci sangu farata boobu féete na boor ñu ne ñu ndox mii bu jaxasoo ak lii kafe gii oustaz di séddale tey bu kafe gi jaxasoo ak ndox tey bu ma tegoon fii satala ndox kafe gii ñu jël ko dugal ko ci biir satala gi moo ne ndox mi laab na waaye munul laabal li tax munul laabal mooy ndox mi munuñu cee jàpp waaye xam nga ndox mu jaxase café soo bëggee defaraat café mën nga jëlaat ndox mi utiliser ko ndax l'islam du encourager yàq xam nga bu fekkoon ni café gi bu duggee ci ndox mi mu ne la tuur ko déedéet mu ne l'islam mu ne utiliser ndox moomu ci lépp loo xam ne liggéeyu kër la ndox mi nga xam ne daa jaxasoog omo bul ko tuuri ndox moomu mën nga cee bomb karo ndox boobu mën nga cee raxas ay ndab mooy ndox dina laab waaye du mën a laabal léegi ndox mi laab te mën a laabal mooy ndox moo xam ne buñ la laajee moo tax boo demee ci téere bu mag boobu di téere xalil dañ lay wax ne moom dafa ne ma saduqa ismu ma in bila qaydin nee na daal képp koo xam ne boo yoree ndox ñu ne la ban ndox nga yor nga ne ndox kese moom daa tënk affaire yi ci benn kàddu mu ne buñ la laajee ban ndox ngay jàppoo nga ne ndox kese kon moom mi ngi dàq ni saa bu ñu nee ndox ak ndox moomu laabatu parce que ak ba rek soppi na cosaanu li nga xam ne mooy ndox mi bañ ca jógee ñu ne ñu léegi nag ginnaaw am nga ndox mu sell ñu ne la nag léegi da ngay tàmbali xam njàpp moom mooy lan ci biir njàpp yi ñu ne faratay njàpp ñaata la ñu jàngal ñu ni faratay njàpp kat bi ci njëkk moom mooy yéene ban moo ci tegu raxas sa kanam nag buñ koy raxas fu muy tàmbalee fii ci karaw gi saxee ba fan ñëw ba fii ba ci fii nii sikkim bi ci suuf nii kon booy jàpp yow mi doon jàpp di yem fii kese wala nga jàpp def nii kese xamal ni li ngay jàpp mu ngi manqué waaye njàpp li fii lay commencé def nii ñëw raxas kanam gi ba fii li yëpp kanam fii la yem bu dee ci njàpp lii yëpp da nga koy raxas bi ci topp farata bi mu ñenal da ngay raxas sa loxo ba ci conc yi bi ci topp ñu ne beneen farata bi mooy massa sa bopp ale bi beneen farata bi moom mooy raxas sa tànk ba mu romb ci cheville yi léegi nag li ci mat a xam mooy yooyu mooy farata yi léegi soo bëggee noppalu léegi ci njàng da ngay xool ay stratégie yoo xam ni stratégie yu simple la gaaw a parce que fiqh boo déggee ñuy wax ni al fiqh mooy lan dañ naan la al fahmu mooy lan mooy la compréhension fiqh du assimilation di nga gis koo xam ne dina jàng diine mais li mu jàng du ko dégg parce que dafa nekk ci assimilation parce que assimilation ak compréhension bokkul assimilation mooy jàngal nañ la Laxdari wi ngay firi naan faratay njàpp juróom-ñaar raxas sa kanam nangam mais sew-sew yi ci nekk doo ko xam daf boo xamul sew-sew yi ci nekk nag mooy wane ni yow ba léegi sa état bu xam ak xàmmee dafa des léegi boo génnee juróom-ñaari farata yi kon kay li des ci njàpp li yëpp lan la kon bu boobaa pour mu simple ci yow comme que nee nañ la raxas kanam farata la raxas loxo ba fii farata la
massa bopp aller bi kese moom mooy farata raxas sa tànk ba mu dépassé cheville bi moom mooy farata ak lan yéene bi nga xam ne avant ngay commencer la ak bomb bi ngay bomb mi frotté bi ak gaaw bi ngay gaaw nga xam ni doo jàpp ba pare def comme passé jàpp ba mu yàgg ñu jox la kaasu café nga naan nan waaye café gi moom tey moom café gi yegg na Tuubaa de après nga tegaat kaas bi continuer njàppuli boobu moom kenn waxu ko waaw pa daaw nee na jàpp loolu neex na waaw loolu nag la ñuy bañ moo tax ñu ne la boo commencé rek enchaîner bul ko dagg tamit naan Real a mën Barça wala Barça a mën Real déedéet boo xësee ba commencé njàppuli da ngay concentré wu ci njàppali ba njàppali jeex waaw aca bismillah di jàpp di wax waaw di jàpp waaw loolu yàqul njàppali mais l'essentiel mooy bul arrêté njàppali looloo tax nag ñu daan dugal ay ñaan ci diggante yooyu mooy booy raxas sa loxo nga ni yàlla maa ngi lay ñaan bépp bàkkaar bu ma def ci loxo bii nga effacel ma ko gémmiñ nga ne yàlla lépp lu ma wax ci safaan ci gémmiñ gi effacel ma ko bakken nga ne lépp lu ma ci xeeñtu ci lu neexul yàlla maa ngi koy jéggalu noonu nga koy toppee kanam nga ne lépp loo xam ne xool naa ko ci loo xam ne waruma kaa xool tànk lépp loo xam ne dox naa ko ci nopp lépp loo xam ne dégg naa ko ci mashallah boo ko mënta wax ci arab waxee ko nii ci wolof baa nga koy wax ci sa xel booy raxas sa loxo nga am yéene ni yàlla jéggal ma lépp loo xam ne def naa ko ci cër yi nga xam ne raxas naa ko ci njàpp li léegi nag ñu ne dafa am ay détails yu am ci diggante farata ak sunna ñu ne léegi damay jàpp naa ba pare fàtte raxas sama kanam léegi bi ma fàttee raxas sama kanam jàpp naa ba pare bi ma jàppoo ba pare ma dem julli timis ba pare ñu ne ma yow kat raxasoo sa kanam ñu ne la bu boobaa bul dem di reprendre jàpp bi à zéro bu boobaa nooy def ñu ne la raxasal sa kanam gi kese bi nga bàyyi nga dem julli ji waat parce que julli bi kadug na yàqu na bokkatul waaye ni ngay rectifier njàpp li mooy kanam gi nga bàyyi woon kanam kese ngay raxasaat kon doo demaat di reprendre jàpp bi à zéro léegi damay jàpp ci biir njàpp li ma bàyyi sunna gi mooy lan mooy galax ndikuwuma ma dem julli ba pare ñu ne ma yow bi ngay jàpp galax ndikuwoo bu boobaa nan laay def ñu ne ma julli ba moom na sa xel dal validé nañ ko ba pare loolu étudiant yi xam nañ ci dara ñoom Xadija mooy li ñu naan validé ñoom Xaadim 30 crédits yeeg 60 crédits ñoom xam nañ ci dara léegi di nga validé benn 30 mu res beneen ngay dàqante beneen waaye xam nga ki validé 30 crédits moom première 30 bi kooku moo gën a dal xel maanaam am na moitié xel mu dal léegi beneen bi nga xam ne nag validé gu ko mu war ko dàqante ji kiy dem ci examen war a jëli ji beneen 30 crédit ki am 30 crédit war a jëli 30 kooku moom mooy gën a dal xel ki nga xam ne 30 crédit bu njëkk bi matul fii matul fële léegi mu war a boole ñaar bu manqué bi fii mi ngi koy xaar bi manqué boole moom wóoru ko ndax dana matam du mat léegi nag ci njàpp li ñu ne la yow kat jàpp nga bàyyi nga sunna comme que bàyyi nga sunna ñu ne la yow daal bi ci njëkk daal mooy yow bu doon examen sa première étape jàll nga ko mooy julli bi moom jéggal nañ la ko mooy baax na ba pare ñu ne la waaye nag des na rattrapage bi mooy am na crédit boo manqué te crédit boobu faaw mu mat pour nga mën a jàll classe supérieure
ñu ne la ah galaxndiku la demal jël ndox mi nga galaxndikuwaat rek soo galaxndikoo rek jeex na nga validé ah étudiants yi comprendre ngeen waaw waaw passé crédit bi nag du crédit téléphone de waaw université crédit la ñuy wax université pour nga jàll examen ay crédit la ngay jàllee waaw code la waaw pour nga jàll benn classe il faut nga am 60 crédit waaw moo tax ñu tuddee ko crédit yi mooy point yi rek waaw moo tax nga jéggi am na fan yi benn vidéo bu viral bu ñu doon wane benn taalibe bi étudiant bu ko saram mu naan ko yàlla na nga am 60 crédit ñu naan waaw xale bi fu mu nekk xam nga niñ naan nag le milieu détermine l'individu parce que xale bi daa yàgg fréquenter université maanaam foofu la màggee ba xam luy crédit xale bi nag xam ne ñaan bi gën a gaaw étudiant li mu gën a soxla pour mu jox la xaalisam mooy nga ñaanal ko 60 crédit étudiant moom nee ko yàlla na nga am 60 crédit bu li mu yoroon yëpp ci bourse bi daa koy jox moom étudiant boo assural 60 crédit mën naa yëkkati bourse bi yëpp may la ay jë kon loolu mooy yi nga xam ne moom moo ci nekkoon acca bu ñu xoolaatee ci groupe bi dinañ mën a rattraper waaw socc yi waaw socc yi kon ngëneel yi lañ jàngoon bi passé waaw mais ci biir ngëneel yi dañu waxoon ni bokk na ci wax bismillah kon booy jàpp te waxoo bismillah sa njàpp baax na sa julli baax na waaye nag dina am barke bu la romb ndax yéen saa salaam nee na lépp lu ñuy tàmbale te tàmbale wuñ ko bismillahi rahmaani rahim nee na du am barke waaye njàpp la moom baax na donte waxoo bismillah beneen bi mooy sopp nañ balaa ngay jàpp nga soccu beneen bi itam sopp nañ ci njàpp nga jàppoo bërëb bu sell bërëb bu laab bërëb boo xam ne amul sobe keroog daf ma échappé woon waaye am na ñoo xam ne dañuy faral di laaj naan ndax toilette douce mën nañ ci jàpp mën nañ jàpp ci toilette waaye toilette bi day fekk mu nekk toilette boo xam ni c'est bien entretenu douce boo xam ni set na wicc douce boo xam ni boo ciy jàpp doo xalaat ni sobe dina tis dalaat sa kaw ñu ne bu boobaa loolu bu amee jafe-jafe amoo feneen foo jàppoo wala ragal nga boo génnee fi ngay jàppoo tànk yi mayu la ko dox bi sedd bi mayu la ko nga jàpp ci sa biir salle de bain mu nekk nag foo xam ne fu set la te du nekk bërëb boo xam ne da ngay jàpp sobe bi di tis ndox ma du fa taaje waaw mooy la waaja waxoon moo tax am na ñoo xam ni waaja daa ñëwoon kër ga di liggéey si mu ñëw di dugg ci toilette bi mu ñëw dugg mu ne maire bi laay mu ne ko douche bi de ku ma joxoon ceeb ma toog fii lekk am na ñoo xam ni toll nañ ci set foo xam ne boo duggoon seen toilette ñu jox la boolu ceeb nga jox ko ñoom gasama mën nañ ko lekk ci biir te duñ am problème te seen xel du teey waaw ndax niñ koy entretenir loolu lu am solo la jullit dafa war a mën a gis nga li may wax ci nee naa ñaar moom ci kër lañ war a gën a fonk muy douche ak waañ douche ak waañ côté boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax toilette lu mot a bàyyi xel la dinañ toll foo xamante ni sax ci yeneen téere day am buntu spécial ni ñuy demee toilette sax l'islam da koo jàngale ni ñuy demee wanag l'islam da koo jàngale waaw looy wax booy dugg booy génn boo duggee ci biir ba ci position bi ngay toogee sax dañ la koy wax pour que li nekk ci sa biir mën a génn dafa am ay positionnement yooyu taxawee pour mu mën a génn loolu l'islam da koo jàngale di ne bàyyiwul dara kon tey li ñuy jàng mooy nawaqidul wudu yi weex ni yëpp ci biir nii góor bu ci sa lii yëpp bu laalee sa awra bu ci laal sa awra sa diggante baaraam yi lii weex nii lu ci laal sa awra yow ku góor gi sa njàpp yàqu na waaye lii
ginnaaw gi nii li ñuul nii ci der bi lii moom lu ci laal sa awra njàpp li yàquwul bu dee góor ñëwaguñ ci jigéen bu dee góor ginnaaw loxo bi nii lu ci laal sa awra pardonné nañ la ko waaye lii moom ci diggante baaraam yi lii lu ci laal sa awra sa njàpp yàqu na léegi ñu ni boo demee ci Ibnu Ashir parce que téere yi c'est complémentaire moo tax bu ñu jugee ci Laxdari yu ñu dem jàngi Ashmawi parce que di nga fekk ci Ashmawi loo xam ne Laxdari yu indiwu ko Ashmawi moom moo ko détaillé même boo demee ci Ibnu Ashir mi ngi koy wax nee na iltaafu mar'atin kada massu zakar mu ne jigéen nag li tax njàppoom yàqu mooy ni jigéen may nañu leen ñoom li dal seen loxo nii liy weex nii yëpp bu laalee seen awra duñ jàpp kon gis nga contraire bi diggante góor ak jigéen lii nii yëpp yu weex nii ci loxo bi lu ci laal sa awra yow jigéen sa njàpp yàquwul te bu dee góor njàppoom yàqu na léegi ñu ne jigéen kañ la njàppoom di yàqu mooy fekk mu jëlul baaraamam bii dugal ko ci biir awraam njàppoom yàquwul lislaam jàngale na lépp kon jigéen ak góor seen différence foofu góor liiwam yépp bu ci laal awraam ba ci donte benn baaraam bii nii moo laal awra bi rek njàppoom yàqu na day jàpp ci bu dee jigéen moom faaw mu jël baaraamam dugal ko ci biir awraam njàppam soog a yàqu kon lii jigéen lu ci laal awraam njàppam yàquwul mu ne beneen bi mooy waman shakka fi hadasin képp koo xam ne dafa sikki sàkka ci sa njàpp toj na wala tojul nee na bul fa nekk di xalaat toj na am nee na dama nga jàpp ji waaw da ngaa sikki sàkka ne sa njàpp toj na mu ne dama nga jàpp illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alayhi lu dul nag koo xam ni yàlla daa dogal xel mi mënut a jàpp dara bu naanee café léegi nga ne ko loo naan léegi mu ne baadu meew mu naan defe naa was la de xam nga kooku xel mi du jàpp dara ñu ne maanaam ñàkkul xel mais xel mee toogul dafay gaaw a fàtte mu waswis la tout le temps mi ngi jax-jaxal ñu ne kooku nag fala shay alayhi waaw bu fekkee ne dafay toog di dute naan jàpp naa jàpp ñu ne bu boobaa kooku dañ koy pardonné moom mu dem julli ci xel mi daa toogul kon yaakaar naa foofu la yem de foofu la jeexee Aïcha kon ñu jëm ci aca bismillah sànq bi ngay jàngalee. nga xamante ni dafa génn mën par exemple moo tax léegi bu nekkee koo xamante ni. nekk si tukki. bon moo xam militaire la par exemple. xam nga day ñaar doon wala soxna si. mu nuyu ko ak ko après. sentir boppam ba kii yow génn wala bu fas waayam. génn mën nañu ndax kooku day sant waaw bu fekkee da ngaa war fas ci war bi ngay war fas ni muy defee secousse noonu. ba sa mën yu génn mu ñu ne bu boobaa doo sangu parce que du lu intentionnel tayoo ko da nga war ci fas ñi ngay yéegee noonu ci fas bi muy baissé ngay dem sa pousse yooyu muy def nga jékki-jékki yéeg sentir ne sa mën yu génn na boobaa doo sangu ki nga xam ne tamit dafa xëm bi mu xëmee mën yoom génn kooku tamit du sangu parce que tayu ko ki nga xam ne dañ koo bett dóor ko dóor bu metti mën yoom génn kooku tamit du sangu parce que nekkul ci loo xamante ni moom moo ko tay wala soit nga dem sangoo ndox mu sedd guy di kat-kati ba sa man yuy génn wala tey ndox moo xamante ni daf la dal ndox mu tàng jër sa man yuy génn parce que loolu yëpp nekkul ne yow yaa ko sooxe moo tax yooyu dañ la koy pardonner waaw c'est intentionnel waaw mais bu fekkee ni c'est intentionnel nag moom yow yaa am intention pour sa man yuy génn boobaa moom kenn du la ko pardonner comme fas bi ma wax ni nga war bu fekkee ne da ngaa war fas wi egg foo xamante ni ci ñàkk sàmm sa bopp nag bay bànneexu ci fas wi dañ ne boo jëlee sa awra dóog boo sëyeeg fas da ngay sangu ji nga sëyeeg mbaam da ngay fa xam nga am nañu seen ñu maanaam ñu xaye di ba yegg foofu dem di sëyeeg ay mala kon saa boo demee nga jël sa awra dugal ko ci awra mala rek yow da ngay sangu ji sa man yu génn ak sa man yu ñàkk génn mooy leer léegi nag mu ne laa yaxillu du dagan li gayril mutawaddi kii jàppuwul salaatun julli kon dafa xaraam nit di julli te jàppuwul wala tawaafun wër kaaba gi boo demee ba Makka kon Makka boo fa demee yàlla yóbbu leen fa ak jàmm incha allah
alaaji ak ajaratu yal na yàlla yóbbu leen fa dañ koy ñaan de baax na de dañ koy ñaan aaja nee na yàlla daa am fulla boo ko ñaanee mboroxe la lay may waaw mu ne ko nga ne ko yàlla may ma chips mu ne mu may la chips waaw boo bëggee dem Màkka da ngaan yàlla bëgg naa dem Màkka raay Kaaba gi bëgg naa ziar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa soxla da nga koy ñaan yàlla waaw jaam du rusa ñaan yàlla waaw moo tax Paa boo waxoon kii benn yalwaankat la sax day dugg ci bus yi naan dee leen ñaan yàlla ñaan bu duun ndax yàlla ko am fulla la boo ko nee yàlla may ma mboroxe mu may la mboroxe yam fa waaw mu ne parce que la nga ko ñaan rek la lay jox waaw moo tax mu ne beneen bi wooy tawaaf balaa ngay wër kaaba moom kon booy wër kaaba gi te jàpp woo moom sa tawaaf baaxul wala mas nusxatil qur'an al azim al qur'an waaw dañ koy jeexal parce que dama bëgg biir ñu jël sangu farata moo tax parce que bii complément bi la moo tax ma koy ràmbal acca bismillah déedéet yàqu ko njàpp moom lenn rek koy yàq moom lay génn fële ca toilette ba rek loolu rek a yàq njàpp waaw ca toilette ba ak yi ma wax ci diggante góor ak jigéen waaw mais géex ak wàccoog yooyu yëpp yàqul njàpp acca mu ne beneen bi mooy laal alquran boo jàppuwul waroo laal kaamilu alquran wala jildiha gis nga couverture kaamil sax couverture bi rek bu fekkee ci der lañ ko def wala couverture wala sac wala valise waroo ko laal wala bi yadihi waroo ko laal ci sa loxo wala bi uudin waroo jël bant tamit naan jàppuwuma nga jël bant bi naan nii kaamil bi pour toxal ko déedéet wa nahwihi ak yeneen xeetu laal boo mën a utiliser illa al juz'a minha léegi nag alxaaj Malik mi nekk ci daara ji moom ba tey moom mayuñu ko muy téye kaamil te jàppul waaye may nañ ko nag mu jël xaaj comme alliwa yii nii alliwa bii buñ ci bindee alquran moom oustaz may nañ ko mu téye alliwa bi te jàppul ndonga liy jàng xale bi jàng itam may nañ ko mu téye alliwa wi te jàppul waaye liñ leen mayul mooy ñu téye kaamil bu mat sët te jàppuwuñ léegi nag foofu ñu jàngale ni moo tax mu ne it minha al mutaallam fii ki nga xamante ni day jàng ak ki koy jàngal ñoom ñaar rek la ñu may ñu mën a téye xaaj ci alquran waaye xaaj boo xam ne matul waaye bu matee nag dañuy exiger ne leen nañ dem jàpp ndax laa yamassuhu illa al mutahharun waaw. am na ku ma si mos a warante caaro yi ci daara ji man la ko foofu. comme xam nga am na jigéen ñoo xam ne bu ñu tollee seen période. wa mayu leen kaamil bi. laal waaw mais physique ba ñu toll. mën nañu jël fukki boobu jàngee ko. ah bu fekkee dañuy jàng. waaw dañuy jàng si daara ji la ñu nekk. dañuy jàng. mais physique bi may nañ leen ko pour ñu jël ko jàngee ko. waaw dafay wér. mais moom dafa ne déedéet. dafa laal benn tiire lu dul da ngaa pare sa ngaan. waaw parce que ñàkk dégg la rek. ñàkk dégg parce que loolu moom l'islam mooy loolu dafay wane importance su sakku xam-xam fi ko l'islam teg ah xoolal yow mi nekk tout le temps di jàng alquran nga nekk ci daara ñu may la boo bu nga yore nekk ci daara di jàng ba mu yàgg sa njàpp toj ñu may la nga continuer ci xaaj bi nga yor di ci jàng te mayuñu ko ki nga xamante ni jàngul mooy wane ni waaw. kon ñu nekk suñu biir kër di jàng. bu mu amee ngam. amul droit jëm xaaj bi di jàng. non bu boobaa moom bokkul parce que configuration yi ñoo bokkul lii mooy ki nga xam ne dafa nekk ci daara toog nga xam ne chaque jour mi ngi ci daara jàng rek lay def xam nga kooku bokkul ak ki nga xamante ni yow jàng bi ngay jàng yaa toog sa kër intant saa bu la soobee nga jàng bokkul ak ki nga xam ne dafa nekk ci daara moo tax mu indil la ne la al mutaallam ki nga xamante ni dafay jàng ci apprentissage de toll parce que l'islam li tax muy bañ loolu xam nga yow tey sa kër di nga am temps boo xamante ni am nga temps wu libre mais ki nekk ci daara ji H24 ci daara ji buñ ko naree jàppaloo chaque instant bu njàppam di yàqu dafay metti jàngalekat bu toog tamit
centaine de personnes ay ndongo tiim ko saa bu njàppam toje mu nar a jóg boo waa daara ji day toj ndax bu génnee tuuti xale yi commencé def seen yëfi xale ah ayja kon mu ngi noonu